jaama ngi jaamu jaama ngay way boroomam. jaama ngi jaamu jaama ngay way boroomam. jaama ngi jaamu jaama ngay way boroomam. yàlla defuloo kenn luy te muy toog di la wéetal di la sant ak di la jaamu jëf nga neel ya lañu nar kon tawat bay toog di ko jooytu buñ ko lambaato daj njëriñ yaa salaamu. jaama ngay jaamu jaama ngay way boroomam. yàlla dafa dul teggin nag ñuy toog di la xarte xorondom yay baagante riime di baamu ñu di tislu karay baat ak lewetel bët di la tuumal jéggal ñu loolu salaamu. jaama ngay jaamu jaama ngay way boroomam. yàlla ñoo la war jaar feneen muy doon dëgg fitna laxa soy bu mi jaaxle del si di joytu nga di baax daa iman moo tee ñu ni janjang jërëjëf yaa di del si way bay salaamu. jaama ngi jaamu jaama ngay way boroomam. rëccu naa tuubiru bi taylu ma war la sukku naa los gombaanu naa di la baalu yàlla yow mi amal sama idu ulya sukku naa tàllal lay loxo yaa salaamu. jaama ngi jaamu jaama ngay way boroomam. rëccu naa tuubiru bi taylu ma war la sukku naa los gombaanu naa di la baalu yàlla yow mi amal sama idul ya sukku naa tàllal lay loxo yaa salaamu. jaama ngi jaamu jaama ngay way boroomam. yàlla setlu naa settantal xam naa li ma weesu ni du yow lépp man la ndax lépp ñaaw na su fa sak mbaax jaaraatul woon nga la man kon yërëmal jaam bu tuuti bi yaa salaamu. jaama ngi jaamu jaama ngay way boroomam. yàlla setlu naa settantal xam naa li ma weesu ni du yow lépp man la ndax lépp ñaaw na su fa sak mbaax jaaraatul woon nga la man kon yërëmal jaam bu tuuti bi yaa salaamu. jaama ngi jaamu jaama ngay way boroomam. yàlla ku la woona buur dëggiit ku la ñaan am ëpp nga jaam yaakaar la yow nga di neenal ku la ñaan war na jaam ba ñaan na boroomam nekkuloo kuy tànqam luy woote salaamu. jaama ngi jaamu jaama ngay way boroomam. yàlla may ngay mayu ray lu jiitu ñu woola may it joppiw lu jiitu ñu ñaan la cant yaa ngi ñeel la yàlla lépp yeyoo nga walakal hamdu ya rahmanu rahimu. jaama ngi jaamu jaama ngay way boroomam. yàlla sukk nanu rodd sabbal la allahu akbar yàlla zaatan wa sifaatan wa sumaaqi. yàlla sukk nanu rodd sabbal la allahu akbar yàlla zaatan wa sifaatan wa sumaaqi. nguur a ngi lépp ngay boroom bu la neexee ni ma siggil rangal may yaa salaamu. jaama ngi jaamu jaama ngay way boroomam. yàlla suma rangoo li may fi yow bay range ku ma rangal delloo la ngay aji rangal delluwaar rot su jootalaak yama rangook ñama rangal allahu akbar salaamu. jaama ngi jaamu jaama ngay way boroomam. yàlla bu la neexee jéggal ma tooñ yama jiital bu la neexee jéggal ma tooñ ñi ci yoon wi mata di fii la yam fi man yow kamaal nga doye dit man la bul ma bàyyi salaamu. jaama ngi jaamu jaama ngay way boroomam. yàlla bu la neexee jéggal ma tooñ yama jiital bu la neexee jéggal ma tooñ ñi ci yoon wi mata di fii la yam fi man yow kamaal nga doye dit man la bul ma bàyyi salaamu. jaama ngi jaamu jaama ngay way boroomam. yàlla bu la neexee tey jii li may bon kay bon simlaak saal nga def ma may gën ca gaaña
bu la neexee gannaaw ba may nga ma mbaax ya sama doom gën ma fuuf ba gën ma ci jaamu jaama ngi jaamu jaama ngay way boromam yàlla bu la neexee tey jii li may bon kay bon simal ak saal nga def ma may gën ca gaaña bu la neexee gannaaw ba may nga ma mbaax ya sama doom gën ma fuuf ba gën ma ci jaamu jaama ngi jaamu jaama ngay way boromam yàlla li ma yëg xam ko xam bu wér ci man la su ma baaxul buur yàlla aw ma feneen it xaw ma nag waaye xam nga yow na nga may def jaama ngi tey bu tooñ yi notu li mu jaamu jaama ngi jaamu jaama ngay way boromam yàlla li ma yëg xam ko xam bu wér ci man la su ma baaxul buur yàlla aw ma feneen it xaw ma nag waaye xam nga yow na nga may def jaama ngi tey bu tooñ yi notu li mu jaamu jaama ngi jaamu jaama ngay way boromam wuy bonu ñeewantewul rahmaan fu nu jëm kon xajuloo fen ci ñun ti jil ñu sa yoon yi di ñu ommat ñu naan kondam ba ca ndam ya ni ko dënku mu wàññeeku des di la jaamu jaama ngi jaamu jaama ngay way boromam yàlla loxo yeeg xol bi lépp a ngi jëm jaangi soppe yeeg doom yi ñépp a ngi yàlla aaral soxla yeeg aajo yeeg waree fi ma war tey lépp ngoogu te aw ma lulu yow salaamu jaama ngi jaamu jaama ngay way boromam yàlla loxo yeeg xol bi lépp a ngi jëm jaangi soppe yeeg doom yi ñépp a ngi yàlla aaral soxla yeeg aajo yeeg waree fi ma war tey lépp ngoogu te aw ma lulu yow salaamu jaama ngi jaamu jaama ngay way boromam kenn mënul yaay mënal say jaam bu la أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا وحبيب رب العالمين الحمد لله ثم الحمد لله. First and foremost, I want to say assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh to everyone that has gathered here to witness this wonderful occasion, this annual conference of the Atlanta Senegambian Islamic Organization. And this is the third annual conference, alhamdulillah, that the organization is hosting. And the importance of the conference cannot be overstated. You know, we live in the country of America, and we know that this country is not an Islamic country, it's not a Muslim country. It's a country that as soon as we step outside of here, literally as soon as we step outside of here, there are clubs, there are people smoking all kinds of stuff and drinking all kinds of things and being very promiscuous and all of these things. We live in this society, so we know that it's there. So having conferences like this where the young people can come, even if they're coming here running around, that's a positive thing. That's a positive thing, because in the time of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, as a matter of fact, very important for us to know, the Prophet sallallahu alaihi wasallam encouraged the young people to come to the masjid always. And he did not discourage them when they were making noise inside of the masjid. He was so happy that not the adults, the kids, So as I was saying, the Prophet ﷺ, he encouraged young people to be at the masjid. And even if they were making noise, because he said, ﷺ, that the masjid is supposed to be full of young people. And when you don't hear noise at the masjid, if you don't hear young people running around at the masjid, there's something wrong there, right? Because guess what? These are the young people that are going to be growing up and taking over when we leave this world. And if they're not used to being in Islamic conferences, they're not used to being at masajids, they're not used to being in an Islamic environment, what will happen is when they grow up, they won't ever be in Islamic environments. So it's good, alhamdulillah, having
my older brother Lemon, and the organization having a conference like this annually. It's a very positive thing, and it's something that we should champion, all of us here. So alhamdulillah, we thank you, Lemon, for organizing this and putting your own effort, your own money, your own everything into it, and not waiting for anyone to tell you to do it, or so on and so forth. Because when you work for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala, you're not looking for the reward from the people, you're doing it for Allah subhanahu wa ta'ala. And when you do that, Allah subhanahu wa ta'ala will bless you. Right? And when you do that, Allah subhanahu wa ta'ala will increase you, because He says in the Quran, وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَإِنْ شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ. That is a part in Surah Ibrahim when Allah subhanahu wa ta'ala says that if you are grateful to Him subhanahu wa ta'ala, He will increase you many folds, not just one, not just twice. He will increase you many times over. So we thank Lemon for organizing such a conference for us, for our young people to be able to come, enjoy good food, enjoy good company, and hear a very, very necessary talk, inshallah, bi'idhnillah. So before we start with, inshallah, the Quran recitations, since I have everyone's attention, I just, a few things that I want to, address for us as a community, as the Senegambian community. Alhamdulillah, we all came to this country, myself included, for many things. A better life, to be able to take care of our families, to be able to live a better life and give our young people and our children better lives. That's the reason why we came to this country. But what is even more important than that is our Islamic identity. And I'll say that one more time. What's even more important than food and drink and having a place to live and all of that is your Islam and our Islamic identity. One of the scholars once said that there's nothing in this world that is so certain, but we treat it as an uncertainty as much as we treat death. Meaning we live lives here as if we're going to be here forever. Right? And when you live like this, when you're not worried about the akhirah, when we spend all of our time only focused about this world and only prepare for this world and only build this world, what happens is our young people and our children are seeing that. Right? They see that, whenever there's parties and such, we get dressed up and we go and we enjoy ourselves and we have a good time. Alhamdulillah. Right? Alhamdulillah. But then, they only see one side. When there is an Islamic conference or if there's something religious going on, it's empty. Or people don't really show up. You have people coming in one at a time and so on and so forth. But when there's a party, everyone is there. Everyone is there enjoying themselves. But when it comes time to talk about Allah subhanahu wa ta'ala, or when it comes time to talk about Islam, we find that you can hear a pin drop because there's no one there. And this is something that we have to change as a community if we want to live a lasting legacy of Islam for our young people who are going to come after us. Because right now, if we really think about it, if all of us left this world tonight, all of us adults here left this world tonight, are we comfortable that our children are in the best place they can be Islamically to be able to continue on their Islamic identity and legacy? Do they even know their Islamic identity? Right? We shy away from that. Mus'ab bin Umair radiallahu anhu, a young man, he accepted Islam at the age of 15, 16. And the Prophet ﷺ sent him to Medina. He was the first one to go to Medina. He went to Medina where there was no Muslims in Medina at all. And he worked so hard that by the time the Prophet ﷺ came to Medina, everyone was lining up waiting to meet him. Hundreds of people. Through the efforts of this young man. But that's because the Prophet ﷺ nurtured them from a young age. And he didn't just let them say, you know what, fine, you're young, it's okay. Just enjoy life, go party, have fun, do whatever you want. And then when you become older,
when you're in your 50s, 60s, go to Hajj, and so everyone can call you Hajja and Haji, and you come back, have a nice big party, and then khalas, you're forgiven, that's it. No. And this is not how it works in Islam. You know? I'm saying this because this is my own community. I know, I've seen it happen so many times. We need to teach our young people about their deen, about their legacy, which is Islam. And the only way we can do that is if we encourage gatherings like this, where we show up to gatherings like this. So inshallah, in that spirit, we want to give our young people a chance to come up here and show us what they're made of, right? We have a few young people, inshallah, who are going to be reciting some ayats of the Quran for us. So inshallah, we'll start listening to them one by one. So I'll have you guys come up one by one. We can start from the end of the table, inshallah, from end of the chairs, and we'll go from there. So Bismillah, tafaddal. Ya Sheikh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يسمعون حسيسا وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر من الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون. صدق الله العظيم. Now listen, Muhammad White. Muhammad, stand, they're going to give you money. This is very important. My brother, how are you? You ready? MashaAllah, Bismillah. Now Hafiz the order. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن نقولوا إلا تراك بعض آلهتنا بسوء قال إني أشهد الله واشهد أني بريء مما تشركون. ومن دونه فكيدوني جميعا ثم لا تنذرون. إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بناصيته. إن ربي على صراط مستقيم. فإن تولوا فقد أبلغتكم ما أرسلت به إليكم ويستخلف ربي قوما غيركم ولا تضرونه شيئا إن ربي على كل شيء حفيظ. ولما جاء أمرنا نجينا صالحا والذين آمنوا معه برحمة منا ونجيناهم من
من عذاب عليم وتلك عاد جاهد بآيات ربهم وعصوا رسله واتبعوا أمر كل جبل عنيد صدق الله العظيم. We're going to give you money, okay? And we'll never forget this night. Bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال فما خطبكم أيها المرسلون؟ قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين لنرسل عليهم حجارة من طين مسومة عند ربك للمسرفين فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم. وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم. وفي عاد إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين وفي عاد إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم. وفي عاد إذ أرسلنا عليهم الريح العقيم ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم. وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين فعتوا عن أمر ربهم فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون فما استطاعوا من قيام وما كانوا منتصرين. وقوم نوح من قبل إنهم كانوا قوما فاسقين. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون والأرض فرشناها فنعم الماهدون. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين. ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين. كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون أتواصوا به بل هم قوم طاغون. فتول عنهم فما أنت بملوم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون. فويل
صدق الله العظيم. laal na benn aaya boo xam ne xaw na ma xëcc moo tax ma dem si gannaaw gis nga xale yi saa yu ma demee ba découragé affaire bi jaxasoo wallahi la azim xale yi ñoo dinaa tax may pousse ndax il faut ñu taxawal xale yi. You did good, man. I'm so proud of you. You almost make me cry. Don't cry. Go and they're gonna give you money. Today is your night. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى وحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج دهاها والأرض بعد ذلك دهاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى وأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة فهي المأوى يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها صدق الله العظيم. ما شاء الله. sama doom la Sëñ Abdou Aziz Dabakh. Dabakh you did good ma sha Allah. I can now give you rakam nag xam nga xale yi moom ne bay force dafa jàngal Quran mu ne ko waxal Assane Faye so Assane na jàngal bismillah Dabakh I'm gonna give you your money and you go get your money. Ahmad come here. Assalamu alaikum, my name is Ahmed Kincham. I'm reading Surah Al-Abasa. Bismillahirrahmanirrahim. Abasa wa tawalla an جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكر
في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كراما بررة قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأكبره ثم إذا شاء أنشره كلا لما يقض ما أمره فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة وجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة صدق الله العظيم. waaw incha allah su ko defee last one bee des rek Assane waaw Omar moo nekk last one bi incha allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا عليا إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك صراطا سويا يا أبت إني أخاف أن يمسك يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا إذ قال لأبيه إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا قال راغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنتهي لأرجمنك واهجرني مليا واعتزلكم وما تدعون من دون الله وادعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا واذكر
واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا ووهبنا لهم من رحمتنا أخاه هارون نبيا واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا ورفعناه مكانا عليا أولئك الذين أنعم الله من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا صدق الله العلي العظيم. Omar, come here, Omar. I'm going to give you your money. But I just want to say, ma bëgg a wax dara fii ngeen déglu ko bu baax. Kii papa mi ngi fële toog Ousmane Diagne Ousmane kenn doon dafa introduce commune bi ñu xam ne ko li mu ñëw. 3 years ago or 4 years ago dama dem interview Assane mii temps bi temps boobu leeragutoon mi ngi nekk ndongo jàng alxuraan amagul jabar temps dafa am jabar moo tax mu ngi leer. ma interview Assane foog na àddina bi yëpp seetaan ko papaam gis vidéo bi mu dem génnee doomam bi school dem yóbbu ko downtown léegi xale baa ngi ñuy taxaw jàng alxuraan loolu nag laa bëggoon a feeñal kan mooy laa sant Assane incha allah maa ngi abdoul give you money for around give you money okay. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين فأذلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه فقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم فقلنا اهبطوا منها جميعا فإنا يأتينكم مني هدى فمن تبع هدي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون صدق الله العظيم. Assane xaaral na waaw sëñ bi yow lan la tuddee yow Ablaye Sène doomi Isaaf Sène wala oncle ñu bëri di jaay lañ koy wooye Alaaji Isaaf waaw xale bi fi la juddoo waaye bu leen déggee ni mu jàngee alxuraan xam nga ne kaam yéen a jàng yéen a yàlla def la ma xaw a jëla sa xaalis boo pare nga dem sa bàyyi ñii yëpp jox ko xaalis tey dégg
MashaAllah. Takbir. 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 So MashaAllah, this last reciter actually, MashaAllah, he recited in a different, how do you say, qira'ah, in a different qira'ah, way of reciting. We usually, everyone else that came and recited, they recited in Hafs. There are 10 different ways to recite the Quran, and we usually, the most famous one is the Hafs that everyone knows, right? But in some places, those of us who are Gambians here, we know that when we're back home and we hear Malik Yawmiddin instead of Malik Yawmiddin, it's one of the other reciters, few other reciters actually recite like that. But MashaAllah, our Sheikh over here just recited in what we know as Warsh instead of Hafs, MashaAllah. So he's levels above, MashaAllah. He's not only reciting regularly, he's reciting in different, alhamdulillah. May Allah bless all of them. May Allah grant them the best of this world and the best of the hereafter. May Allah subhanahu wa ta'ala grant their parents who actually put them in Quran schools and help them memorize Quran. May Allah subhanahu wa ta'ala grant them the best of this world and then put crowns on their heads on the Day of Judgment. May He give them the highest levels of Jannah, inshallah. Ameen, Ya Rabbi. Ameen. So inshallah, now we're going to start the Award ceremony because we like to keep up with time, inshallah. So we'll start the Award ceremony and inshallah, let me move. Yeah, come. Bismillah. Takbir! MashaAllah. Yeah, give us a little bit something. What's your name? Abu. What's your last name? Tunkara, MashaAllah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنغرقك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تذكر وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. Very good. This is for you. And you can go there and this uncle give you money, inshallah. Assalamu alaikum, Sheikh. 20 minutes rek ma joxe awards yi yàgg. Ñu ngi leen a nuyu bu baax a baax, ñu ngi run out of time tuuti. Ñuy joxe awards yi rek suñu paree ñu dugg ci conférence bi right away. Waaye nag bu conférence bi dooree maa ngi ñaan ñu téye xale yi bu baax ndaxte docteur dafa jógee ba fa Malaysia, Bangladesh ñëw fii te ngir yàlla rek ay yent bi tax. So kilifa bu jógee nañ ko may mu déglu incha allah bu ko defee awards yi ñuy joxe nag ñuy jox awards ñoom laaj ko dañ ko ñuy liggéey ngir yàlla ndax ñoom imam Baye ak ñoom Cheikh El Hadj Yacoub Haydara ak ñoom docteur ak ñoom Gassama mën naa lim di lim kenn du leen def fekk dañ koy def ngir yàlla waaye di ñoom rek de am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci biir communauté bi dañ koy def bër bu set yàlla nag tax ñun nag lu tax ñuy jóg di fesal di leen wax jërë ngeen jëf ndax nit ku nekk bëgg naa soo defee ñu la jërëjëf waaye nag ki nga xam ne moom mooy fay ëllëg mooy yàlla suñu borom subhanahu wa taala soo bu ko defee awards yi dee joxe emoon nag ci waa Atlanta this year dañuy dem ba we are going all over the Gambia ñu joxe awards yi ñu ngi njëkk a commencé nag di joxe award bi Ousmane Kinte Alhaji Ousmane Kinte yéen ñi nga xam ne yéen ci Facebook bi di ngeen ko dee gis all the time moo nekk boy boobu nekk Gambia di sampa teen yi di dimbale néewi doole yi te moom Angleterre la nekkoon di jàng nekk raab ba am xaalis ne eewu suba bàyyi raab bi bàyyi yëpp bàyyi ndaw raab bi dem yëpp di liggéey ngir yàlla léegi moom la ñu jox award bii xam naa ne Aïssatou Sarr moom dina ko jëlaat su ko defee ñu yóbbu ko Gambia beneen bi ñi nga xam ne dañ fi nekk ñu leen a oo
mën nga ñoo wax dañ jox benn 2 minutes ñu wax li ñuy wax benn bi award bi nag ñu ngi koy jox alxaaji Ibou Seck Ibou Seck mu ngi jógee ko ba Kansas City man maa ngi ñëw Amérique 2003 su ma yaay soxna Fatou bi ñu na ko yàlla yërëm mu woo ma wax ma Ibou Seck mii xaritam la te mu yàggaa nekk ci gàmmo yi yàggaa taxawee programme active fi islam sa Kansas City dañ koy woo su ko defee maa ngi am sama benn xarit bu ñu woowee Pape mu ngi jógee ko ba Chattanooga Nashville mu ñëw jox ko award bi incha allahu taala bismillah sëriñ bi Pape ñëwal moom dafa jógee ko ba Nashville ñëw ngir programme bi yéen la yàlla fay. xoolal bi asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi wane suñu kontaante ci lii la di ci gërëm yàlla di ci gërëm it suñuy waajur yi nga xam ne ñoo ñu sax ci lii comme ni ko Lamine waxee ak kilifa yi ñun dañ juddu fekk suñu kilifa yi ci diina ñu yar ñu ci diina ñu war a it toppa ñoom seeni tànk di yàqale ci diina lii ñu ngi ko we are out of words wax dëgg ku liggéey ci diina ba ñu ñëw di la feeñale di wane sa liggéey ne kontaan nañ ci sëñ bi maa jox li mu ne ma fay gi rafet na waaye fay yàlla gën yal na ñu ko yàlla defal ñu ñëpp waaw emut ci lii rek ñun ci liñ nekk rek mooy tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la ñu suñu kilifa yi bàyyee waaw nekku ne ñun rek ci am waaye ki nga xam ne moo ñëw di déglu di ci am kontaante xolam di seeta ñun loolu la ñuy puugare woo di ñaan yàlla toujours rek fu mu nekk mu ñu ko mun ba di la mit ñu ngi leen a gërëm bu baax a baax ak ñi nga àndal leen wax ne li ngeen commencé nii yéen na leen ci yàlla jàppale doole leen si barke Yonent bi alayhi salaatu wa salaam jërëjëf ñu ngi nuyu waa Atlanta nuyu mbooloo mi yëpp yéen na fi yàlla def jàmm fi sutura def fi wér asalaamaaleykum wa rahmatullah. beneen award bi kii mu ngi ba dafa am yeneen organisation yu ma leen liggéeyal foundation for Gambia something like that for needy Gambians Bakary Sané moom moo award bi actually Bakary Sané mu fi oo ko jëlal Bakary Sané ok beneen award bi kii mu ngi ba Seattle moom day liggéey si islam rek saa yi ko wootee si yàlla ak yent bi day joxe te ndax bugg kenn xamu ko moo fexe nag ba lijjanti xam turam mu ngi tuddee Lamine Jaame foog naa ne jabaram dafa ñu jógee ko ba Seattle pour ñoo jël si ko award bi ñu jël Asidu ana Umi dafa jógee ko ba Seattle jëkkëram day liggéey rek di joxe li teen bu ñoo sampa mu joxe si xaalis jàkk bu ñuy sampa man la jënt nag ba xam ko waaw walaay waaw la ma ci amoon bi la ay sunu gaay jox ko ay sunu saar bi ngeen gis nag moom laay liggéeyal dinaa wax si moom ci kanam incha allah Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. I'm so honored today to receive this award on behalf of my husband, Lamin Jamme. I would like to say a big thank you to Lamin Faye and his team for organizing such an important event. And I'm praying to Allah subhanahu wa ta'ala to give you the strength
to be able to continue to do this type of events every year, inshallah. beneen award bi ñuy joxe kii suma sister la ku ñu ooyee Zeynab Dabo su ma ne Zeynab Dabo yaakaar naa ñu bari xam nañ ko mooy Zeynaba Dabo nekk Seattle ñoom si Facebook bi laa leen xamee ñuy liggéey islam waaye lépp loo xam ne yëfi islam la saa yu ko ci wooy dafa ñëw yàgg naa ñëw di joxe te kenn mosu ko wax tey nag mën naa ko apprécier jox ko su ko defee yaayam nag mu fi dafa ñëw jëla si ko award bi soxna si soxna Fanta bismillah léegi xaaral ma seet kañ laay woo xanaa ma woo sama yaay Ajaratu Fatou Diallo ma ñëw joxal ma ko award bi incha allah ñëw joxal ma ko yaay soxna Fanta mii jógee ko ba si yaatu pour ñëw jël si award yi doomam ji. Mama, you good? Yeah, from Assalamu alaikum. Barka yawa. Kontanta. Alamu alaykum nyoya. Alamu almalula alamu alako bet ala nyato. Alamu firwani yo kala simana ndata kende. Makani malina ko. Tafani malako. Minna ya. Ala barka. Thank you. Jërëjëf moom doom mi ko baax na jéena ba moo kenn doole mama jéena ba moo kenn doole wallaay abete yaata abete yaata léegi ñu gaaw ñu ngi léegi tey ñu dem beneen award bi fii waa Atlanta la ku ñu ooyee Ousmane Lo Oslo moom jarul may wax kenn affaire am ndax ñëpp xam nañ ko li muy def ci communauté bi ak ci islam ana Oslo ñooñu ñooñu waaw baax na incha allah bu ñëwee rek dañ ko jox ndax dañuy jàpp fu mu nekk léegi. beneen award bi ku ñu ooyee Khadim Cissé Khadim Girif moom laay jox mu ñëw di la award yi Khadim bi Girif kaay jël award bi. nga jox ko Xaadim su ko defee ma oo sëñ Mood Njaay mu ñëw joxal ñu ko award bi sëñ bi bismillah. Xaadim dafa demoo Sénégal dama xamul ndax ñu ne woon ñu hélas nag moom la ko joxee hélas moo nekk ci photographe bi soo baal Girif Jojo. One more, yeah, one more. Girif dafa am lay wax. Salaamaaleykum maa ngi nuyu ku nekk ak sa tur ak sa sant di nuyu ñi fi toog ñëpp di nuyu suñu kilifa yi fi ñëw te rek ñuy kontaan si lii ndax ñuy kontaan si lii ndax suñu ko def si islam rek ñëpp dañoo war a génn teew dañoo xam ne lépp ñu xam ne àdduna bi ñun l'islam rek moo ñu ñor. te damay ñaan ñëpp nga xamante ne ay jullit lañ dañoo war a gën a jàppale diine bi di gën a taxawu diine bi comme tey su fi artistes yooyu li ñu di jàppale dañoo war a gën a taxaw ñi nga xamante dañuy yëngu si diine yi ñu siy dugal suñu loxo di def suñu loxo
waaw di gën a jàppale nag entourage li nga xamante ne mooy alxuraan jàppale ñi nga xamante ne dañuy sonn ngir islam di sonn ngir daara yi parce que tey su fi artiste ñëwee rek sa 1 million may ko wala sa 2 millions may ko tey suñu wootee si mbiru yàlla wala dara tey doo fi gis sa nit ñu bëri wala gis ñoo xam ne dañuy gis seen xaalis si def wala si sonn kon ñun ñëpp dañoo war a delloo suñu xel si yàlla te xam ne yàllaa fi nekk te gën a jàppoo te yéneente jàmm te xam ne jàmm rek mooy njëkk jàmm mooy mujj yàlla ñu yàlla doon sutal ñun ñëpp di kontaan si suñu grand bi ndax li mu def nii lu naaj te chaque at mu def ko ba tey day gën di yokk rek jërëjëf waay wasalaam. jërëjëf suba day tuddee su la grippe. waaw suba day dafa am doom ngeen dem si deful waaw da pare fàttewuñ affaire yi may ka dañuy xaar ba sëñ bi dugg si conférence bi def ñaan bi da pare annonce ëllëg janaasa bi incha allah bu ko defee nag léegi xam nga ne benn loxo mënu dara bi ma commencé ay jigéen ñoo ma dimbale te jamono jii may wax ak yéen ba léegi jigéen yee ma jàppale jigéen ñooñu nag bëgguñ moo ab jox leen dara waaye man maa leen bëgg a apprécier ndaxte bay ànd ay nit ay ati saa yoo jógee ñu jóg ñu sonn lu nekk jigéen ñi gis nga leen ñoom ñooy def moo tax man ñoom rek lay ñaanal man góor man jigéen du koy fara man dara laa wax si góor saa yi ma diine bii may def nii gis na ko ñoom ñooy togg man fayu ma dara du may fay dara ñoom ñoo leen indi yëpp doon so su ma bëggee wax si ñoom dinañ ci fanaate amuñ time ñu ngi njëkkaa commencé si jigéen ñi nga xam ne dama leen a apprécier si ànd bu yàgg yi nga xam ne ànd naa ñoom ay ati ku si njëkka mooy satan maa ngi lay awoon nii di oo Fatoumata Fatou Thiam ajaratu Fatou Thiam mu ñëw jox satan am naa dama ko surprise waaye nag bu seey nag ñëwal dafa nekk rek ndox baax na dana fay waaw nag temps bi la ñuy dawal fu mu nekk léegi beneen wan bi kii tamit sama système bu baax a baax na defar kéeg yu baax sona si man lool fu ma ko woo mu jóg daw ñëw isi Awa Cissé borom pakka la ana Awa Cissé damay oo Kassa Cissé Kassa moom Awa Cissé daf ko bëggal lool day wax lu baax lool si Kassa te man laa Kassa dañoo juboo moom UDP la yéen mu ngi nii dóor UDP yam toog soo Awa Cissé Kassa kaay jox sa nit ki awoon incha allah ñoom ñaar fa leen fekk lu baax la ñuy waxante si ñoom ñaar all the time wallaay man nag yow Kassa ñu bëri affaire bi dama Kassa sama xarit la mu ko bëgg ma ne ko doy na waar xoolal fi asalaamaaleykum lii de moom surprise la si man Lamine fekk ma ko woon waaye jërëjëf lii dañu ko door 4 years ago foog naa 4 years ago every year daal mu ngi gën a yokk yenn yokk ba ñu xam ne ñëpp jëriñoo si parce que gis naa si njëriñ suñu njaboot bi su ñëwee dañ ko dee enjoy man suma doom mi tey yaa ma ñëw ba mu nekk du ba nga xam ne ñu ngi koy jëlee dara jërëjëf li nga def tamit yéen la yàlla yokk nga yokk nga yëg nga toog ba sa doom bi di ko def ñu toog naan sa sët yi di ko def ñu toog naan kuñ maama ko daan def jërë leen jëf waa àndal ñu baax lañ jërë leen jëf tey jërëjëf man li ma gëm mooy nit ki booy ànd ak moom danga koy wax fi nga toll ci moom
boo xaaree ba dee nga koy wax amul chance te ñoom yàgg na ku ma ci fëggat ne ko toggal mu jóg toggal indi. beneen award bi ñu ngi koy jox Roxi Diop moom suñ jabar la ñuy jabari Pa Souley moom ñoo ko takka woon ca Gambia waaye Roxi laax yi ñuy saaf si breakfast bi ak yeneen tooga yëpp Roxi moom moo koy jóg dafa xaw a tawat nag yaram moom neexul mu ne na ko kasaanoo global awardam bi su ko defee maa ngi fi gis ma benn tant muy Faat Njaay maa ko woo mu ñëw jox award bi kasaan man daal xam nga kasaan naka la ñëwee saf si programme bi kaay jël award bi kasaan biram di yem dara. Assalamu alaikum. Let me find. I'm thanking you on behalf of Rohi. Rohi, I'm going to tell you what I why I'm going to get the Santa, the Nigeria. Now go to the game, and I can't stand. jërëjëf Kassa beneen award bi maa ngi koy jox suma jigéen suma xarit maa moom ñu yàgg nag lool temps boobu ñu bari xamuñ ma woon fii mu jaar ak nit ñu bari 2014 bi fi cheikh bi ñëw Cheikh Arona dafa jóg def loo xam ne man daf ma yéem sax waaye dama koy gàttal damay woo rek li muy def si jumaa yi ñëpp xam nañ ko su ayee weeri koor dama naan tey mag ñee togga maa ngi woo sama jigéen Ajaratu Ndey Kumba Caam waaye nag jëkkëram lay woo alaaji ndax ñoom ñaar ñuy ànd all the time di dem màkk ñaa ngi ñaan seen ànd bi ngeen ànd yéen ngeen ànd de Jannatul Firdawsi Ajaratu bismillah seen bi kaay jox soxna si awatam dama ko surprise nag waaye alhamdulillah Mashallah. Ahora en las chillas de permanente son somos. Look out here, 3, 2, 1. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bi moom surprise la kontaan naa di wax la mi ne ko jërëjëf kilifa yi nekk si kaw di leen nuyu yéen ñëpp loo xam ne nag danga koo defal sa bopp moom luñ la si jox rek alhamdulilah bu santee yàlla waaye expect ma ko woon di wax ne jërëjëf jërë ngeen jëf nga mag baax na si kër gi Baye Seck mi moo doon jàngal suma doom yi xam nga su ma la wax ne mag baax na si kër gi mag def day gis démb mu gis teg li nga nekk li nga def fii tey dafa am tànk bi nga doon taxaw mooy sa mère bi mère moo doon jàngal suma xale yi award bi mère moo ko njëkkoon naa def fii dëkk bi man suma doom ak doomi Jawara am na ñoo xam ne alhamdulilah rabbil Quran kon lii bettul
parce que mag bu ñëwee ñetti nit moo nekkoon fii wala ñeneenti nit naa leen tur ñoo sampa islam si dëkk bi Imam Baye Seck wala yàqu Mouhamad Lamine Ba moo indi islam dëkk bi fii mu dëgg ñu ngi ko oomu gàmm yi kon mag baax na si dëkk daf di gis démb gis tey alhamdulilah sant nañu la parce que pour nit ñi génne la nga xam dëkk bi fii nit ñi xam la dëkk bi fii nekk nañ sa gannaaw kon jërëjëf lii yàlla na continuer xale yi alhamdulilah wallahi maire bi mu doon jàngale xale yi foo ñu wax tuuti rek parce que yaa war a wax ne waaye jot na ku xam mbasu kenn mbasu lañ di jàngal xale yi si alxuraan mais bi mooy suñu ñëw fi kenn mbasu ñoo doy indi suñu doom yi mu jàngal maire bi dem na Lamine fay ñëw toogal tànki maire bi si maire bi borom xam-xam la kon nag Lamine am nga liggéey parce que dangaa tàmbal loo xam ne dafa am waaye boo tàmbalee islam duy am never die ñu continuer rek gis nga xale yi ñu ngi jàng te suñu waaye xaraf rek mag yi yëpp ñu ngi toog ñu ngi leen a dem ñoo leen ndaaxa xam-xam parce que xale yi xamoo mu ngi seen biir kon yéen soo leen fa nekkul rek xale yi ñoo dem islam dafa dem islam never die kon jërëjëf nga baal ñu wax. beneen award bi suma jigéen la moom si ñu ma njëkk a xam dafa am ñaari jigéen ñoo xam ne ñoo ma jàppale from day one bi nga xamante ne kenn xaw ma woon kii nag moom kii mooy number one xam ma number two ñoom ñaar naan boo gis suma waale dama ma xam ne moom ak number two te nag toujours nag yaramam bi neexul nag dafa xaw a feebar moo tax ñëwut Seynabou Diop la jëkkëram Ba Seeku mu ngi fi moom laay woo ñaa ngi gis Abdul Aziz Koor mu ñëw joxaat ñu Ba Seeku Abdul Aziz moom kenn du ko introduce moom suñu xarit la nit ku baax la bàyyi soxlaam bàyyi liggéeyam lépp pour ñëw si programme bi suñu Abdou ñu ngi kontaan lool am na tam beneen Abdul Aziz dafa nekk waaye xam naa dina ñëw si kanam incha allah. jamono bi seen audio infirmier record mu yekkam na Ba Seeku moo koy dawal indi ko billaahi baax ba bëgg a dee seen bi si la doo def ay try. Okay, thank you very much Lamine maa ngi nuyu ñëpp suñu kilifa yu toog si kaw ay table bi jërëjëf maa ngi nuyu everybody. Thank you Lamine li ngeen a def ni yéen a leen ci yàlla jàppale li ngeen a noccoo xale yi nii ci diina bi yal na ko yàlla def loo xam ne daal dina njëriñ suñ ñun ñëpp ci dëkk bi nii moom leen a gërëm di leen sant bu baax thank you very much. ñu dem léegi tey fanaa 5 moo si def mu jeex kii moom laa bëgg a mujjee kii tamit moom nga ba Gambie nekku fi waaye xaaral ma ñëw si biir rek. waaw soo gisee ma ñëw si bii ndax kii ak kële yëpp daanaka benn lañ si man dama wax naa affaire ba sonn because she is very special to me moom laa xam jigéen la xaaral ma ko bañoon rek yaa ma bañal moom laa xam jigéen la jëkkëram di Ablaye Daaw Ablaye xam naa ko waaye mi neen tewuñ waaye gis nga yaamu mii moo tax ma xam Ablaye dama Ablaye léegi we are brothers démb rek maa ngi laa expliqué affaire yi jullit yaa ma dama taay di wax ci moom xaaral ma woo ko rek su ko defee ma woo Xadijatu Kurubali moom mooy président Ajiara bi mu ñëw joxal ma ko award bi Xadijatu dafa am ngénte Xadijatu dafa am tey ngénte waaye ma ne ko jigéen di laay awoon mu bàyyi ngeen tëb yëpp ñëw di laay moom moo nekk taxaw léegi si affaire yi Ajeera di jokko nag jokko yu rafet
yal na ko yàlla fay si liggéeyam si communauté bi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lamin jërëjëf. Man waajur di la sant. This was a big surprise. Thank you so much. Thank you for our elders there. Thank you everybody for coming. May Allah subhanahu wa ta'ala continue to strengthen us and increase us in this need. Assalamu alaikum wa rahmatullah. jërëjëf dama ko surprise moo tax baat ba dee. léegi yaa ay sa soose ñëpp xam nañ ko fii leen nekkoon ak ñun waaye dafa ñibbi Gambie moom mooy woon suñu secrétaire bi buñ commencé woon. xam naa mbasu bu ngay ñëw dina ko jël award bi incha allah. léegi xam nga nag ñu ne behind any man there's a woman behind any successful man there's a woman behind it. te lii may def nii mënuma ko lu dul suma soxna si nga xam ne moo nekk di ma jàppale moom nag bëggul sa award wax na ba sonn. ma ne ko jigéen ñi yëpp di ma jàppale te yow ba may jàppale jigéen ñi sax xaw ma leen yow foog ñu awoon na ndax du ma def loolu waaye du ma ko woo ndax xam naa su ma ko wooyee waa dinaa si yàlla bala moo ak si seey yi waaye su ma gorom fii Baboucar moom laay woo mu jëlal ko su ko defee maa ngi seen fële Alaaji Amat Caam mu ñëw jox awat bi Baboucar si la ndax xam naa ne soxna si moom su ma ko bëggee woo bala moo ak si fii moom naa ma fay ñëw te bëgguma naa ma ñëw fii waaye ñu ngi kontaan lool si soxna si jàppale bi ak dimbale bi gars yi dama dégg gars yi ñu naan sa jabar war a koo ñaanal xam ma lan wax de sonn waaye nit ki da koy xam nga toll ci moom moo gën bés boo dee mu xam ne yow fii nga toll woon ci moom du noonu ana Babacar sama gor la waxam bari waaye xam naa tey moom dina wax incha allah tuuti rek sëñ bi ñu ziyaare na. Got here. Oh. 3, 2, 1. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Lamine, yow ak Sénégambian Islamic Organisation ñu ngi leen a gërëm bu baax a baax a baax liggéey bi ngeen nekk ni liggéey yàlla la liggéey bi njëriñ ñëpp jar naa xuus ñu ngi laa gërëm yaa sa team yëpp comme ni nga ko waxee man suma wax bariwut waaye gërëm nañ la kontaan nañ si yow jërëjëf. jërëjëf xam nga lii moom neex na am sa borom moom la jërëjëf neex na de waaw léegi nag buñ defee last 3 moo si des kii mooy maanaam si fànn bi ñu joxe award bi yéen ñu bari réeréewu leen mbir julli bi ñuy def fii si Savannah Event Hall dama bëggoon a laaj nataal bi def ko fii waaye awma time moo tax 5 years ago or 4 years ago waa Ajera muy Moussa Dieng ak Keba Sidibé amoon na Keba Sidibé ok ñëwagul xam naa mu nga nelaw dañ ma woo ne ma ñu bëgg a fexe ñu julli nekk benn ndax man di ma ñëwee Amérique ba léegi su ma wax all the time mooy pour ñu nekk benn all the time because Amérique soo gisee ñu am doole dañ nekk benn ñun
bu xew amee comme li ma wax rek ñëppay ñëwandoo si saal bi doo xam Sénégalais Gambien Soose doo xam kenn suy kon na war nañoo mën a fexe ñun ñëpp ñëw tuddee la bañ ma ko waxee ñu wax ko Imam Baye nii Imam Baye bàyyi soxlaam yëpp ñëw sa place ba Hilton ak benn jigéen rek mooy Yaamay Bojang Sarr ñëw ak Keba bi ak Moussa Diagne julli bi nag lu bari xëj na si waaye duma si wax lu bari waaye Yaamay xaw ma ndax nekk na moo décoré salle bi dafa woon dafaa dem sinér bi ñu mekkam xaw ma kañ laa ne waaye bu ñëwee rek mosam awataw baa ngi fi beneen award bi ñu ngi koy jox Alaaji Moussa Dieng xam naa ñu bari wax la moo tax Moussa Dieng am award Moussa Dieng bu julli bi demee da nga xam ne jaxasoo na julli bi dafa xawoon na jaxasoo nag yu bari xëjoon na si caw li jàppal bàyyi Moussa ne ma sëñ bi bàyyi lii dina dox ma ne ko bañ a dox dox kañ am ragal de lu gën a amut soo ñu nekk mbir moo xam ne tey la neexal ne tamit waaye dañ dem introduire sa baade maa ngi fi seen soxnaam mi Ajaratu Ummi Fane Ajaratu mun ngaa ñëw jëlal award bii Alaaji Moussa anti joo maa ngi lay woo nga ñëw jox Ajaratu Ummi Fane award bii xoolal ñu ngi laa gërëm di la asalaamaaleykum wa rahmatulah jërëjëf Baye Lamine kontaan nañ trop programme bi yàlla ko yàlla. amiin te moom train na wax la ubbi tey bu ko defee second to last one bi dama ko dencal ay ñaari nit ñoo xam ne suma waay la ki may njëkkaa jox mooy xaw ma na mu fi Kéba Sidibé xaw ma na mu fi waaye Kéba Sidibé nii maa moom duñ dee jubóo invité ñu xuloo affaire de ajeer boor bu set ndax ndongo la man tam ndongo la benn bés mos nañoo xuloo si saritin bi nekk fële na le xaw ma Assa Ndiaye ni woon xaw ma ne ko Kéba yow danga soob man dama tàyyi sa werante bi sa affaire bi soo bëggee ñu génnee ko ci biti man dama sama rakkat su yàggee yow la waaye julli bi dafa tax ma téye ko bu baax moom Kéba Sidibé ndaxte dafa def loo xam ne góor dëgg mooy def loolu ndax damay wax ne am na liggéey bi ñuy def boo nekkul góor yaa doo ko mën a def te Kéba dafa démonstré macha allah taxaw si ba julli bi taxaw man mënu ma leen a wax léegi ndax bi ñoo def julli fu Capital Avenue parking was a problème Kéba Sidibé ak Yaamay xaw ma kat ñoom ñoo réglé affaire yi parking bi man ba léegi mënu maa wax naka lañ parking naka lañ ko fay soo xamoon na fu mu nekk xam naa sa doo ko jox ceeb muy nelaw waaye waxoon na dina ñëw last one bi nag before ma joxe lifetime achievement award bi suma xarit la he is a brother suma waay la moom nag moom mu ne buñ xaw a léegi mu tàng tuuti jaar réer yi ma ne ko sëñ bi yow moom tey yaa ngi yëngal gaay de muy Ablaye Daabo di jëkkër si Yaama ne woon naa leen ne Yaama moo tax ma miinante Ablaye waaye Ablaye Tonaati bi one of my best brothers moom nag moom rek moo ma nekkoon nag wax ma dëgg nag waaw Ablaye moom moo tax ma téye ko mu def tamit loo xam ne tam ko di awat bi julli bi affaire julli bi laa nekk ba léegi ndax day toll wax mooy boo xam ne affaire bi dafa bëggoon a jaxasoo Ablaye mii ne sëriñ bi amul benn yu toog sa kanam rek dañuy dem ma téye ko moo tax ma téye Ablaye léegi nag dama koy woo ñu ñëw jël award bi incha allah sëñ Abdallah moom si gaynde yi la bokk léegi am na si maa ngi woo suma xarit jógee ko ba Christine ñëw suma doom ndey muy Mouhamadou Moustapha Ka mu ñëw jox Ablaye
award bi si Moustapha bismillah. Moustapha Ka bi ngeen a gis ni mooy njëkk a indi the first Gambian Islamic website. Da ngay fàttali ko diine Gambian naka la wax Islam in the Gambia. This is the guy behind it. Islam in the Gambia. Boobu tukuloo ne moom nga daan xool moom Moustapha Ka mi sëñ bi bismillah. suma garaa ñëw na Paul borom xaalis ñu ngi lay welcome bu baax my brother. Subhanallah. So we are put on the spot. I wasn't expecting this. Alhamdulillah. ñu dëkkee si ulama yi fii Alhaji Ba Segom yi fii Seydou Yabou suñ kilifa bi jógee ba all the way ba Bangladesh yi moom suma ustaas la ñoom ñoo dee nekk ci masjid bi all the time masha Allah sëñ bi sa liggéey rafet na yal na la ko yàlla nangul yal na ko yàlla def ba gën a dem si kanam ñun nag suma yi ñun ndongo yi lañu woon fii wallahi we don't deserve this wallahi but may Allah accept it. The reason why I'll just say a little bit history about the prayers. It's very important. Julli bi mu ngi commencé Mériata ñun few families ñoo daan dem Mériata ñu fa julli Tabaski ak Korité mu dem ba foog naa di second year seen bi nga ñëw on board waaye xam nga yow soo ñëwee rek caméra bi mu ñëw Facebook bu ñëw affaire bi si sa biir ñëw su gaa ñëwee julli si downtown suñ jëlee downtown ba pare ñu ñëw Mériata ñu ñëw pour Lamine nataal leen ñu def ko si Facebook. That's how it started online. Then after 2-3 years, then instead of that, downtown, then Mériata ñëw julli fa. Mu dem ba point bu nga xam ne ñu feesal masjid bi. So ñu ne léegi the following year, oustaz a di toog fii ñu ne dañoo dem uti ji place fu ñoo dem julli. Benn bés ma dem su office Keba Sidibé. So maa ngi waxtaan ak Keba mu ne ma ñun sa lii proposé nañ ko Ajera pour ñun ñëpp ñu ñëw julli ñu nekk ak ma ne ko affaire bi noonu la ok man su ma demee dinaa wax Alaaji Ousmane ak Oustaz Gassam because ñun already feesal nañ masjid bi waaye next year dañu wax ne dañoo dem uti ji place bu ma ñëwee ma ne Oustaz Alaaji Ousmane lii la ma Keba Sidibé wax mu ne ma Ajera pare na pour fay place léegi dañoo ut place rek ñun ñëpp ñu dem julli ji benn place ma ne ko do you guys mind ne Ajera moo ko organise ñun suñ tur duñ dafa wax Oustaz mu ne ma non. As long as community be known together for Julie, that's more important. And that's the same thing what Alhaji Usman said. Within 5 minutes, the problem was solved. Wallahi, si masjid. No la jele suma telephone mo call Keba. Malako Keba, legi la wax Oustaz Alhaji Usman. Ñu ne Ajera mën nañu jël place next year instead of ñu wax nit ñi ñëw julli si Mériata ñu ñëpp ñu dem julli ji foofu noonu place ba Ajera jël. Nii la julli bi ñëw. Wallahi. So for new sacrifice to come together. Wallahi, the ulama are here and I love them. These are our leaders. But the time has come. The time has come for the people to gather behind the leaders so we can forge forward. Another problem we have right now is Laylatul Qadr. Wallahi is the honest truth. There is no need here every year Laylatul Qadr. We have 3 Laylatul Qadrs going in the city of Atlanta. And we all want. We should be able to come together and do 1 Laylatul Qadr. We should be able to come together and do 1 Laylatul Qadr here in Allah. It should be easy. It should be easy, wallahi. Because yet jamu yalla. Ñun so gisee ñu dee toog Mériata maybe waa Southside xamuñ li. Nekkul ne because dañ am problème ak Southside wallahi yàlla xam ne du loolu. Because ñoom ñoo wax ne ulama yi ñoo ñu jàngal ne ñu ne buñ laajee naa Aïssa soo xamee bési Laylatul Qadr lan nga war a wax. Allahumma innaka afuwwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. nga toog nga di wax yàlla mu baalal la soo ñu ne ñun léegi bëgg nañoo commencé luñ commencé woon bu weeru ko bi taxawee di last 10 days loolu lañ bëgg a toog fii rek ñu continuer jàmm yàlla that's the only reason waaye ma ne su fekkee ne waa Southside mën nañoo am place bu nga xam ne ñu bëgg a am na ñu bëgg a déglu waare ñu déglu waare ñu nga xam ne dañ bëgg a toog ñu wérde ñu wérde ñu nga xam ne dañ bëgg a naafila ñu naafila ñun ñëpp mën nañoo nekk benn place that's simply no reason why we cannot be one place. Why am I getting I'm not saying this to offend anybody. I'm just saying this so that we can, it's hard time. Because we say all these things behind the ulamas. It's about time we say it in front of them so we can fix the problem. Assalamu alaikum. Inshallah, dinañ def loolu. Last one rek ñu jox sëñ bi mu wax
waaye maa ngi ñaan ak yéen bu conference bi starté please sëñ bi 1 hour rek la moo wax it's almost 11 o'clock 11 la ma wax ba 12 mu jeex ñu dugg si question and answer boobu ñëpp yàkkamti incha allah last award bi maa ngi wax imam Ibrahim Baye Seck imam Baye nga ñëw joxañu Alaaji Habib Baye sa mag nekk fii moom la ñuy jox lifetime achievement award soxna si mu bi soxna Faat Taal soxna si kaa jëlal sëriñ bi yónnee na nag message waaye amuñ time dañ ko sëriñ bi commencé by now waaye danaa ko dugal si Facebook bi waxam bi suñ Habib moom nga ba Gambia yaa imaam bismillah fatal wala imaam ne ko sànni tuddi kàddu wax ko ndax sa xarit na sa lépp la sëñ Habib moom de religieux wax ne xam nañ mbiram xool fi Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jërëjëf Serigne Lamine ak Senegambia Islamic Organization bi. It's a great honor to receive this amazing award on behalf of sama jëkkër Habib Baye. maa ngi leen di gërëm bu baax di leen sant seen taxawaay rafet na torop si communauté bi di leen ñaanal yàlla may leen fan bu gudda ànd ak wér ba pare di leen jàppale pour ngeen mën a continuer di def lu baax yi ngeen di def nii si communauté bi di leen sant rek di leen gërëm kontaan naa trop jërëjëf maa ngi gërëm ñëpp ñu jox sëriñ bi maa ngi ñaan please ñu dégloo ñu mel na su gombaanu fenn di jooytu kuñ fi yaakaar mawlaaya yaay ki mu yaakaar rus na ma toog feneen di jooytu